asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu mbokki àdduna mbokki Sénégal ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar bu baax a baax di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Serigne Mountakha Mbacké di ñaan sunu borom yàlla yàggal ko fi loolu tam ànd ak wér bu ñu yëkkatee sunu kàddu nag gis lu ñu naqari ci sunu xol metti ñu lool ba mënuñu ko diis na sax ci ñu koy yëkkati ci sunuy kàddu muy soxna si nga xamante ni tey mi ngi ci yoonu murit mel ni kuy lëmbaaje ak borom Touba liggéeyam bu rëy bii mu liggéey ak borom Touba nattoom yu rëy yii mu jagoo yëpp ngeen bindee fi ngir diine ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ñëwee ci jamono amul lenn lum ci yokk wala lum ci wàññi lu dul li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon ak fa mu tegoon tànkam muy tuddoo Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul mbooloo topp ci ginnaawam daan ni dañ koo gëm wala dañ koo yaakaar te Cheikh Ahmadou Bamba ñëw fi ba dem yàgg xam le ni fowul foluwul te ànd tëb kuy fo ña mu àndaloon ñëpp lii mu sañ tey kenn mësu ko cee sañ kon ñi ngi yeewaat mbokki taalibe yi di wax ni lii jullit yëpp la ko teg seen kaw képp koo xamante nii am nga ci taxawaay boo ci mën a am nang ca taxaw te xam ni lii day bu jëmee kanam Sénégal gi nga xamante ni doon nañ ko naw démb ak bërki démb ci diine dina ndërmeelu ba àgg suuf la Serigne Touba doon xeex Aïda Diallo mii tey noonu Serigne Touba la noonu lislaam la noonu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam kon ñu ngi nakkarlu lii di wax ni képp koo xamante nii rek sa doom mi ngi ànd ak moom loo ci mën sa kéem kattan na nga ko def te xam ni kii saytaane la soo xamante nii dajale na mbooloo moo xamante nii ëllëg sawara rek la jëm ak ñoom wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.